naa dañuy weddi tarixa yi ma ne dof yi weddi tarixa yi ne tarixa du dëgg dañoo déggul alquran waane kum yabu sax nga ne yonent yi sax maye nañ yordo yonent yàlla Iisaa demal ca saaru Maïda Iisaa nga naa afalaa yatuubuuna ilallah wa yastaghfiruunahu wa laa ghafuurun de yonent yàlla Saaliw yonent yàlla Huud ma nga naa wa yaa qawmi istaghfiruu rabbakum summa tuubuu ilayhi yursilis samaa'a alaykum midraaran yonent yàlla Saaliw ma nga naa wa ansaakum wa samarakum fil ardi wa ansaakum fil ardi wa samarakum fastaghfiruuhu summa tuubuu ilayhi inna rabbii qariibun mujiib yonent yàlla Suwaybu ma nga naa wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbii rahiimun waduud ñoom ñëpp wax nañ astaghfirullah yàlla nga wax yonent bi ne ko inna anzalnaa ilayka al-kitaaba bil haqq litahkuma bayna naasi bimaa araaka Allah wastaghfirillah bawul balul yàlla ngeen xam ne bon de ngeen xam ne kooku de ngeen yonent yi lañ ko sant boo wax nañ ko ñëpp de boo nag ma ne te mboolem wirdo yi muy wirdo saasali muy wirdo tijaan muy wirdo xaadiri muy wirdo yëpp wirdo woo dem da nga doo fa fekk lu may astaghfirullah laa ilaaha illallaah de te loolu rek la yonent yi santaane de boo na ma ne kum neexoon nga ne sax yonent yi maye nañ wirdo danga leen seen téere bi ba nga xamee ne loolu xew na nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam mooy jëndantab dëgg naka noona bayara rahib mooy labbe ba nga xamee ni abi taalib xanda naag moom ba dem saam moo ko doon ganale ngan nga ba mu ganee ngan nga ba àggal nag ne ko wàññil sa doom su duggee saam danga ca am loo naqadi mu daldi ko wàññi nag naka noona ma nastoora mooy labbe ba nga xam ne ba mandee may sërëtu dem saam ñii tereti ci tere ñu fa soo dikk si léegi nastoora ba mu xàggee rek la daldi wàcc taaxu ko ma ñëw bokk ko di déglu ni muy nokkee ne ko xale bi looy dégg xale bi nooy na xale bi looy génn mu wax ko mu ne ko yaay yónnental xeet wi de naka noona Abdallah ibnu Salaam Asmaawi lañ ko wax nañ ko doon tuddee moom itam Huyayy ibnu Akhtab Maali ibnu Shayfi Kaab ibnu Lasar Usayr ibnu Hudayr dañoo seet ko di Tawreet génnee ci ñetti téeméeri laaj ne yi Asmaawi kaay dem nga laaji ko su ko xamee ñu xam ne yónnent la ndax lii mooy xóoti Tawreet te jàngut baa sax waxuma lay xam dara yónnent Abdallah ibnu Salaam ñëw bam ne jàkk yónnent bi ne ko talala say loxo man bii xal kanam moom laa gën a hóolu sax ci sama doom ja xaw ma ndeyam huluñ na ma ci am déet te yow day nama la jànge woon laa la gisee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah daal di jébbalu ne ko léegi nag nëbb ma ba gaa yi ñëw su ñëwee nga laaj ma leen maay kan mu nëbb ko nag ba ñëw ba ñooñu yaakaaree ne wax naa ñoom ba pare ñeenti ñooñu leen ma leen waxoon ne jàll ñoo sangi yahudi ñoo doon créé xare yi ñoo créé Xandax ñoo créé Hunaynin ñoo créé doomatun Jandal ñoo créé woon Bani Mustalax xare yooyu de yëpp ñii wuute wuñ ko woon waa bëgg a daanu ci yonent bi waaye lu ca mën a am nag ñu ñëw ne ko mu ne leen waaw ki ngeen yónni woon mooy kan ñu ne ko kooku mooy sun sang mooy doomi sun sang mu ëpp ci ñun xam-xam tey mi ngi bokk ci sëti Haaruna mu ne leen naka su ma gënee nag ñu ne ko ay xaata loolu mënta am de mu daal di génne ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñu ne ko moo fees ci ñun sun sàmm baa ko ji bokk ci ñun xamul dara de ba mu ko defee mu ne leen waxoon na mu ne ko looloo taxal ma wax la ko nag ne la xoon nag ma nëbb yow dañoo añaan su fekkoon ne tey defoo nii doo xam mbir mi kooku mooy ñoom ñëpp dëgg nañ yonent bi naka noonu mu xëy riix ab la belaxoon moom it dëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne am na ñaar fukki at ak juróom nag booba de la ma ta xam jabar ñu ne nag na dem ci teretaan yi ñu jox ko mu dem liggéeyi bu ñëwee lum ca xam ñu ful luñ ca dolli mu ñëw nag ñu ne nañ dem ca Xadijatu saar ca lool ngi géntu gum géntoon ba muy jànq géntu ga mooy lan ba géntoon aw weer ak ab jant daanu ci xono lalam wala ñu ne daanu ci kawam du ca mën a am mu lay ko wal xatay lu noofal càmmiñam mu ne ko loolu mooy yonent bi fa soo juddu bi yonent bi def ci yonent yi mooy sa jëkkër ak beneen xaliya fa mara saaraan ab déega nga fa labe yi dañ daa dem ci xale yi ni suuf yanke yi di jaamu yàlla benn labe ngay jaamu yàlla fa dig ba ñëw am fa mara saaraan ab déega fa
waaw ab labbe fa jànq ja dem nag di sangoo ko fóot labbe ba génn ne leen jànq ji ana kana ci jabari taaxa kana ci jabari baalaali ñoom ñëpp ñu daw di ko sànni doñ naa ko maa salaay ñun de yal nañu yàlla musal nii do jabar yaa yónnal ma ne leen mu da ñaan duñ ko do de Xadijatu moom dal di sangu moom daw ngi gént googu mu dégg na xabaar yi dégg na ne aw nii lañ koy xelal mu da boo séree naa waaw faka annal xamaamata stawdahadu man asara min shillihi du fa faaw nga xam ne ñu ngi koy xelal mu dégg ne Abi Taalib ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fi neexee lu ma mën a natt bagaan yi daañ des su ma nattoon benn àndaar it bagaan yi danañ des su fi newul nag su ma nattoon 100 kilos it danañ ñii bagaan yi mu dégg loolu waaw dégg na nii waa ngi koy xelal mu dellu mu tàggi sawar na jox ko njaay boole ko may saratu ak jaamam bu mu jàngaloon xam-xam ngir mu mën a téye xalal gi xam-xam jëriñul maya xam-xam jëriñul yàlla rek xam-xam ku bëgg a téye àdduna sax moom ngay am xam ngeen ni tubaab yi tey luñ téye àdduna ba mun leen la ci mooy seen xam-xam yi moo tax xam-xam ku jàngutoon xam-xam ngir yàlla it war koo jàng ngir xam-xam ngir àdduna ngir sa àdduna xéen àdduna du mën a xéen lu may ci xam-xam ndax may saratu Xadijatu jàngalal na ko ngir mu mën koo téyeel xalalam mën koo defal comptabilité mën koo téyeel xalalam ba du sànku looloo taxoon tem jaamam la mu daldi ko boole yónnent bi nag ne ko lépp loo gis ci moom waxal na ko ba mu demee ca lam jëkk a gis mooy garabal ndax jantaan ga ñoreeku ñëw daa gannaabu bu mu xeralee nit ña ba nit ña toog ca ba daj xamuñ fuñ toog ca naaj wa garab gani bu dee di ko sampul yonent bi ñi xaafilaan bi ma àndal mu daldi xam na lu mu bindu loolu bañ demee balancere seen marchandise su dogee meetar jaay Jibril jokk ca meetar su jaayee téeméeri kilo wala benn kilo wala ñeenti kilo Jibril fab ay kilo ya sotti ko ca njaay ma bu faree wecce delloo Jibril delloo ca wecce ma ne mi njaay du dalu de noonu lañuy jaayee ba njaay ma man nag mu daldi ñëw nag ba mu ñëwee waaw daldi moomu njaay amoo rek ga nga xamee ne nag ñëw na benn weer ñu wax ko ne ko demal wax ko Xadijatu boobu la ko daldi gaaral boppam ba mu ko gaaralee boppam nag mu daldi ko jox nag waaw mu daldi ko gaaral boppam fexe ba ñu may ko gannaaw bu bàyyam bañee waaye daal fexe na ba def na moo tax bu sëyi na wa ahadisu anna wa'da rasulillahi fil bari aana minhu faaw waaw fa dahalu ila siwaaji wa ma asara ma yadxul munada kiyaaw bàyyi xatabatu li nafsiha amana qablu jamii la bàyyi walan jaay jarabahu wa amanat nasaran fihi bi shiqi la bàyyi wala laali moom moo songal boppam yonent bi bañ ko koy may nag ñi ñaanee ngi Hamsatu Sina Bakar yàgg naa doo xaritam xàgg na ci bond bokk na ci ña doon ñaani Xatiix la tuddoon Abdul Manaaf mooy Abi Taalib loolu mooy tuddoon Xatiix ñii ñoo ñett ñoo ñaani bañ demee Abi Taalib mooy xutba gaa ngi xutba gi maye Xadijatoo ngi alhamdulillahi lati jaalana min shuriki Ibrahim wa sura Ismail wa diini maadin wa hunsari mudarin وجعلنا حلقة بيته وصوارمه وجعلوا لنا بيتا معجوجا وحرما آمنا وجعلناه كما ناجي ثم إن ابن أخي محمد بن عبد الله لا يوصل بي رجل إلى رجه بي صرفا ونبلا وقلا وعقلا فإن كان بالمال كل فإن المال شل سائل وأمر حائل وحارية مستغنيات هو والداء بعد عقاد نبه نشيد وقد كتب إليكم في كلمتكم خديجة بنت خويلد وقد بصر لها من الصداق ما عجله وراجله إثنا عشر وقية ونصف lii mooy xutba li nga xam ne moom lañ xutba may ko Xadijatu de ba nga xamee ne nag may nañ ko Xadijatu nag mu daldi ko sama xalal yépp jox naa la ko adiye fekk booba nag bëgg yàlla ngi ci xol bi lëf li jege na nag waaw lëf li jege na nag mu ne ko jëlal xalal bi di ko def nan ko doon defee man maa ngi dem Xaarira bëgg yàlla ngi ci xol bi xamul lan lay wax xamul lan lay def lu may dem fa Xaarira ay ne xul ji loo daa wax foofu baal wax bi xayrin qaaratan wa risalatan min allahi mahma jaa mutakiba
فجاء نذيرا داعيا ومبشرا وارتد من قد كان قبل تاسفا مجاهدا وسكع وساد الدين والكون سخرا وصلى وسام سيف حج مجاهدا وسكع وساد الدين والكون سخرا وجاهد جهرا عند بدر محمد وجبريل وميكال في تخصرا